bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe moo ñëw ngir tàmbali liggéey boo xam ne da cee jublu rek laa ibire ndax yonent bi li mu waxoon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne addiinu an nasiha diine de mooy laa ibire loolu rek lañ ci jublu mu mel ni ñu ngi bëgg a dugg ci buntu laab nga xam ne dañuy wax ne julli mooy azamul ibaadaat mooy gën gaa màgg ci jaamu yàlla yi ginnaaw seere ñaari baat yooyu kon day yàlla ñu xam lii tax mu wér te mooy laab kon tey fas yéene nu ñoo waxtaane incha allahu taala xeeti laab yi am fas yéene ko waxtaane muy ñaari xeeti laab ak laab bu nekk moom mooy lan ak ci naka lay amee incha allahu taala dinañ wax li nga xam ne tamit su duggee ci ndox mi dootu ko mën a jëfandikoo ngir def ci ibaadaat mais mën nga koo jëfandikoo ngir jëfandikoo ci aada incha allahu taala kon loolu lañ fas yéene waxtaan incha allah kon laab boo demee ci téere bi ñuy wax jawharu nafis Cheikh Ahmadou Bamba taalif ko ca buntu ba ñuy wax faslun fi taharaat boo demee mu nga fay wax ne inna taharatul xadas bila xilaafin wa taharatul xabas wal kullu minhuma bi ma in taahiri mutaahirin yuslixu indal maahiri mu ngi wax ne na ngeen xam ne laab de ñaari façon laab moo am ci lu amul benn wuute muy laabu xaddas ak laabu xabbas. laabu xaddas mooy laabu toj mooy laab goo xam ne su la sangu set waree nga def ko su la jàpp waree nga def ko soo amee ñaar yooyu ngànt nga tiim mooy laab goo xam ne laabu toj la dinañ ñëw ci lu koy waral incha allahu taala. laabu xabbas mooy laab goo xam ne laabu màkkaan la ak laabu yére mooy lépp loo xam ne danga koy sol ba ngay julli wala ba ngay jàng alquran moo xam montre la moo xam ab julliwaay la moo xam yére ba nga sol lépp dafa war a laab loolu la ñuy wax laabu xabbas. ñaari laab yooyu yépp nag mu ngi amee rek ci ndox mi tax maam ñu ngi koy defee ci ndox mu mutlax bu ñu waxee ndox mu mutlax nag mooy ndox moo xam ne laab na te mën a laabal. mooy lan mooy ndox moo xam ne mucc na ci soppeeku ci ñetti anam yi mooy cafko bi wala xet gi wala melo wi. ndox moo xam ne rek mucc na ci yii moom ngay mën a jëfandikoo ngir mën a yéwénal ñaari laab yooyu ma wax muy laab ak toj gi ak laabu yéreeg laabu màkkaan bi muy laabu xabbas. waaw kon loolu mooy ndox mi nga xam ne moom lañu war a jëfandikoo. léeg-léeg nag ndox mi am loo xam ne da koy soppi te teewu dees na ko mën a jëfandikoo ci ibaadaat waaye doo ko mën a jëfandikoo waaye di nga ko mën a jëfandikoo ci ibaadaat. léeg-léeg nag ndox mi li koy soppi doon loo xam ne di nga ko mën a jëfandikoo ci aadam waaye doo ko mën a jëfandikoo ci ibaadaat. suñu waxee aada nag mooy lekk maam naan togge wala yu demee noonu. am léeg-léeg ndox mi am na loo xam ne su ko soppee doo ko mën a jëfandikoo ci ibaadaat doo ko mën a jëfandikoo ci aada. mooy loo xam ne ndox moo xam ne deret da koo soppi wala sobe lu mel ne saw wala yu demee noonu di nga ko mën a jox sa jur ñu naan ko wala nga suuxate ko waaye doo ko mën a jëfandikoo ci aada lu mel ni togg wala naan doo ko mën a jëfandikoo ci ibaadaat muy jàpp wala sangu set. kon loolu lu jar a bàyyi xel la. léegi nag buñ demee ci yi nga xam ne bu jaxasoog ndox mi dina soppi couleur am wala melam wala xetam te sëriñ bi andi na ko. loolu bokk na ci lay wax na bi ma yu faariqu bi xurfin kadasam
wa wadakin wa ma kasirnihin naam wal wasqi wa zayti wa kasaabuni wa samni xul wa nahwiha la tiinu. waaw muy wax ne lu mel ni diw ñor lu mel ni diw ñor su duggee ci sam ndox moomee dootoo ko mën a jëfandikoo ci jaamu yàlla, waaye nag xaj na di nga ko mën a jëfandikoo ci togg wala yu demee noonu. ak lu mel ni tër mooy ab tilim su duggee sa ndox ba soppi ndox ma dootoo ko mën a jëfandikoo ci ibaadaat. ak diw kase bu bokk teg diw ñor moom it su duggee sa ndox doo ko mën a jëfandikoo ngir jaamu yàlla. ak lu mel ni saabu moom lax ka saaboo ni lu mel ni saabu tamit su duggee sam ndox doo ko mën a jëfandikoo ngir jàpp wala sangu set. ak lépp yu xeetoo yu mel ni yii rek nga xam ne saa su jaxasoo ak ndox loxol doomu aadama moo leen boole waaye moom ndox séquñu dara loolee su boobaa ndox moom dootu mën a jëfandikoo ci ibaadaat mooy ci jaamu yàlla muy jàpp wala sangu set. waaye nag lu mel ni ban ak lu mel ni xinsin wala cepp mooy ak garab la goo xam ne dañ koy dagg di ko def ci ndox ngir mu neexal ko. loolu su mook ndox ñoo dëkk su fekkee na soppi na def ko ci ndox mi ba mu soppi xeet gi loolu du ko tee mën a jàpp mook ban bii nii mook ndox ñoo dëkk. waaye wax nañ ne su fekkee ne danga jël cepp bi def ko ci sa ndox ngir mu neexal ko dootoo ko mën a jàppe. waaye su fekkee ne fa cepp ba nekk la ndox mi jaar rek ba mu soppi ko loolu dinga ko mën a jëfandikoo insha allahu taala. ak lu mel ni xorom bu jaxasoog ndox moomu dinga ko mën a jëfandikoo ngir jaamu ci yàlla ak ngir togg ndax ndox moomu maam xorom mook ndox ñoo dëkk. ak lu mel ni suuf moom it su jaxasoog ndox même boo tibbee suuf sax def ko som ndox dinga ko mën a jëfandikoo. ak lu mel ni mbaalam ndox mooy ndox mi bu yàggee verte yooyu ngay gis ci kaw mu mel ni ay xob loolu noonu tamit bu soppee sam ndox insha allahu taala di nga ko mën a jëfe ci lu benn sikki sàkka. kon loolu moo doon tey li nga xam ne moom lañ doon jàng ci wàllu laab muy ñaata xeeti laab moo am ak ndox mi nga xam ne moo koy mën a def muy ndox mu mutlax ak li nga xam ne su soppee ndox mi dinga ko mën a jëfandikoo am loo xam ne su soppee ndox mi doo ko mën a jëfandikoo ci aada wala ci ibaadaat. kon loolu moo doonoon bindu tay bi incha allahu taala dinañ ko jéem a toppe noonu di leeral ndànk rek te yàlla nañu suñu boroom dajale ñu ci ngërëmam ci mbaaxu sëriñ bi.